te képp koo xamante ne nii jot na ci te am mbokk mu ne foofu na nga ko defal te yow mi nga xamante ne yaa ngi fii ci réew mi nga di ko jàng yët di ci ñaan suñu borom musal la ci mboolem luy lore. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. yow mi nga xamante ne dangaa nekk ci pays golfe bi wala nga nekk Europe mbaa nekk Amérique te ragal yi nga xamante ni nii xew na muy wàllu bomb yi nga xamante ni ñi ngi tàkk ci réew yi nga ragal suñu borom bëgg suñu borom musal la ci ba pare suñu borom fay guerre bi am na ñetti xasida yoo xamante ni nii boo ci mën a téye rek nga di ko jàng insha allahu rabbi suñu borom dana la musal ci yooyu. lu mel ni wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina nga koy jàng bis bu jot benn yoon wala ngay jàng xisnul abraar bis bu jot benn yoon boo ko mënee wala ngay jàng xasid ak waxaani xafiisun moom tamit bis bu jot benn yoon wala subaak ngoon benn yoon nga di ko jàng yooyu boo ko dee def insha allahu rabbi suñu borom dana la musal ci yëpp loo xamante ni nii looy ragal la wala luy lore. bi ci des nag muy xasbunallahu wa nixmal wakil nga di ko def 70 suba 70 ngoon insha allahu rabbi sunu borom dana la musal ci yooyu nga xamante ni ñooy lore. ba tey jii laysa laha min dunillahi kaashifatun nga di ko def 99 chaque jour lépp loo xamante ni yaa ngi koy ragal suñu borom dana la ci musal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. te képp koo xamante ni nii jot na ci te am mbokk mu ne foofu na nga ko defal te yow mi nga xamante ni yaa ngi fii ci réew mi nga di ko jàng yët di ci ñaan suñu borom musal la ci mbooleem luy lore. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ca tàmbali gi léegi mu wóor la ni kon fi ne jàmm bi bu xëyoon rek chaque jour di jël ahouzu billahi mina sheytaani rajim jëmmi ahouzu billahi mina sheytaani rajim di ko liggéey 70 par jour maanaam sunu borom dana ko musal ci saytaane ak mboolem luy lore. ahouzu billahi mina sheytaani rajim ahouzu billahi mina sheytaani rajim chaque jour mu def ko 70 sunu borom dana ko musal ci mboolem saytaane ak mboolem luy lore. boo ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim. sëñ Maodo bismillahi rahmaani rahim baagi. boobu maanaam araf wu ne soo ko waxee ñu dindi la ci ñetti junni yi ñaawteef bindal la ci ñetti junni yi yiw. est-ce que moom bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim fi ne boo julli woon ba pare rek. nga def bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim 19 fois mboolem malaaka yi nga xamante ne ni ñooy zabbaani yoone yi garde sawara doo leen teg bët sunu borom dana la musal ci ñoom. bismillahi rahmaani rahim boo demoon ba tëdd jot nga def ko 21 fois boole koog laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim maanaam guddi googu doo ci am deewug mbetteel te sunu borom dana la sàmm ba keroog ngay yeewu. ci basmala bi bismillahi rahmaani rahim googu boo ko bindoon téeméer tey jii nga def ko ci sa oto boobu sunu borom dana ko musal ba du def accident. bismillahi rahmaani rahim boo ko yéegeeg daaba yéeg ci oto toog ni bismillahi rahmaani rahim toog wax alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom dana la dimbali ba oto boobu lépp lu muy daw da nga ay tuyaaba lay doon ba keroog nga koy wàcc. bismillahi rahmaani rahim boo ko boolee xasbunallahu wa nihmal wakil maanaam bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent xasbunallahu wa nihmal wakil fukki araf la ak juróom-ñeent benn bu ci nekk nga bindulu ko 19 000 maanaam da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 19 000 bind xasbunallahu wa nihmal wakil 19 000 boobu mu nga def ko boole kook sam-sam sa njaboot nga di leen ko jox ñu ci sangu di ci naan sunu borom da leen di dimbali ba lépp loo xamante ni ndokk la ñu naan lii nu mu ko mën a dalee ak lii kañ la ko dal yooyu sunu borom dana la ci musal dana la musal ci saytaane dana la musal ci jinne dana la musal ci bismillahi rahmaani rahim loolu alxuraan la d'accord léegi salawaatu ala nabi nag waaw julli ci yonent bi nag léegi xam nga sëñ bi dafa indi woon ñett indi woon xasbala indi basmala indi xawxala léegi mu xoolal ma laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim mboolem jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina nga xamante ni kenn amul kattan kenn amul doole ku dul yàlla nga téye ko bëgg a takku ak yàlla bëgg a dëkk ak yàlla bëgg a nekk ci jàmm bëgg nga xamante ni di nga dund goo xamante ni ba yomal xiyaam sunu borom da lay dimbali te doo am benn gàllankoori àddina deel saxal di def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bu fekkee ne àddina njett na la téye ba say mbir dëgër goo xamante ni nii mënoo koo xam mënoo koo expliquer kenn del téye ci laa hawla wala quwwata illa billahi la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim waxoon naa ni nit ki bu fekkee ne yàlla def na mu am ay jafe-jafe comme ku nekk bitim réew say këyit dëgër
wala nga am jafe-jafe am fa xaalis wala nga am jafe-jafe yaa xam lu mu mën a doon ci loolu nga fay sàkku wala fii ci réew mi nga koy sàkku mu dëgër dee ko def 3 téeméer suba 3 téeméer ngoon wala téeméer suba wala téeméer ngoon wala nga di ko def 5 téeméer muy 500 suba 500 ngoon incha allahu rabbi boo ko saxalee suñu borom dana la dimbali ba ku dul yàlla lim lay dimbalee mënoo ci mooy laa hawla wala quwwata illa billahi al azim ci la sëriñ bi ne jaawartullaha bi kitaabihi ilaa duxulimul jannat dëkk naa ceeg yàlla ak alxuraan ba keroog may tàbbi àjjana laa hawla wala quwwata illa billahi al azim nit ki bu ko dëggalee ci boppam bu faatoo àjjana lay jëm. kon loolu sëñ Tuubaa joxoñ na ko ci da koo joxoñ rek da koo joxoñ waaye fi ne ñun taalibe ñu ci bari rek dañuy ñëw rek jàng jàll te fekk ni am na ci yooyu yoo xamante ne ni ay xéewal yu nekk ci biir ci laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. mais salawaat yi sallallahu alayhi wa sallam luy julli ci yonent bi du benn du ñaar dafa bari ay façon maanaam li ci nekk moo peppi suuf yi daanaka ñoo tolloo ci bari waaye benn boo ci téye rek am barke benn boo ci téye am ndimbalal yàlla benn boo ci téye sunu borom dimbali la ba ku dul moom loola ndimbal mënu la koo defal benn boo ci téye dana guddal sa fan benn boo ci téye dana barkeel sa dund moom salaatu ala nabi benn boo ci téye sunu borom dana la defal taar boo xamante ne nii maanaam taaru làmmiñ ak taaru kanam taaru làmmiñ doo wax lu ñaaw doo ko jëf taaru kanam nag ku la gis da lay bëgg moom salaatu ala nabi salaatu ala nabi yi am na yoo xam mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu kéemaane la yoo xam ne nit ku nekk rek war nga def maanaam xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund googu moom medd ñoo yam maanaam su ma la déggee imaam mooy ku dund ba sa dund jeex waaw te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli woo sax mosoo koo def waaw sa dund googu moom medd ñoo yam moog medd amul njariñ waaw medd dara bëgg ko moog sa dund googu moom medd ñoo yam waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa julli googu sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ci boppam moo koy def yàlla digle na julli te julliwul digle na koor te wóorul waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko dama koy def maag samay malayka léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo sunu borom di ko dimbali lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi kooku toogoon naa fii joxe ko waaye bi ma ko joxee lu tolloog ay millions yi doomi aadama bu fekkoon ni ñun doomu aadama yëpp millions lañ ñëpp di ko jëfandikoo wóor na ma ni 990 000 yi ñoom ñëpp jariñu nañ ci ndax salaatu ala nabi boobu dafa doon loo xamante ne nii lu barkeel la te bëgg naa ci joxe ñetti façon yoo xam ni benn bokku ceeg sa morom te benn bu ci nekk mën na laa dimbali àddina dimbali la àllaaxira léeg-léeg sax nit daan ne la man de salaatu bi maa ngi koy téye waaye daal boobu ba léegi dara soppeekuwul yow salaatu ala nabi képp koo xamante ne nii téye nga ko di ko fëgge bunt bi yàlla te suñu borom ubbilu la xoolaatal sa kon du ci maanaam du ci yonent bi du ci sell yonent bi ca ka koy def la